ku la tàggaleeg sa waay ma nga ànd ak waayam barke yonent bi képp ku la tàggaleeg sa mbokk rek ma nga ànd ak mbokkam ku fexe ba ànd toog sa mbokk ma nga ànd ak mbokkam moom fonk mbokkam moom am fu mu teg mbokkam bëgg mbokkam respecté mbokkam. Papichou comment tu vas ma chérie sama vidéo bi ma doon feccee sabar laa bëgg nga jox ma ko su fekkee gis nga ko yéen a may dégg ñooñu ñooy jaxase mais yow Awa yow ak Ndeye Ndiaye da ngeen a ñàkk fayda waru leen nangu sax ñu leen di boole sax ngeen di xeex li ma leen waxoon rek démb moom laa leen waxal tey Wally Seck géej la amul bànqaas amul frontière géej day tàllal di dem rek fii ba àdduna di tukki mën nañ ci tànk te du jeex ñu leen gën a yëg si se ñoo fi nekkoon ñu leen gën a nekk star ñoo fi nekkoon ñu leen a dàqoon a fecc ñoo fi nekkoon te teewul ñu doon doxale nii ngeen di doxale na rafet yéen a ko ca gën a bokkee na rafet c'est la famille l'union fait la force na rafet yéen a bokk seen bànneyaa si soxo na rafet seen ñaari maam yee bokk na rafet seen ñaari ndey yee bokk na rafet seen ñaari baay yee bokk na rafet Ramadan 2009 laa xamante ak Wally Seck 2009 laa la wax laa xamante ak Wally Seck man bokk man Gueye Ndioro Bassi musuma faa dégg xeex musuma faa dégg xuloo musuma faa dégg werante waaye yéen sëgam yéen ki ngeen di liggéeyal moo mën a xajoo ñëpp nit da koy wax lu ne mu gis la teral la da koy leer ni kii bëggu ko mu gis ko teral ko yéen la moo fi jar li ngeen def ni xam nga yow Wally Seck yow aw yow leer na ni Wally Seck du dàq Ndeye Ndiaye bàyyi la yow Ndeye Ndiaye leer na ne Wally du dàq Awa bàyyi la mais yéen a mën a dimbali Wally yéen a mën a dimbali waa Ramadan yéen seen ànd dafa waroon na neex trop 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 dafa waroon na neex trop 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 Fallou Seck sekkeen bi yow moom yaa bëgg ceeb seen diwo dafa waroon a neex trop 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 fi ñu toll nii bu ngeen di ñëwaat seen wàlla Wally Ballago Seck yeneen facette ngeen war a indiwaat leneen ngeen war a indiwaat lu bokkul ak li ngeen miinal Sénégalais yi leneen ngeen war a indiwaat yéen ñaar beneen duo boo xamante ne du ngeen xajal kenn seen diggante bu leen dugal kenn ci seen diggante bu leen dugal kenn ci seen diggante bu leen xajal kenn ci seen diggante bu ngeen dellu si waatee la chaîne Wally Seck parce que ñëpp ngi xaar ngeen bàyyi ci Wally Seck wala ngeen bañ a ñëwati ngir yàlla war a suli xool leen ci Papis Ndiaye mooy chefu Ramadan moom Papa Thione ba Wally Seck dara ñaaw xoolal matrin Papa Thione ba Wally Seck dara ñaaw xoolal ndem si yàlla dungu si yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana Papa Thione ba Wally Seck dara ñaaw xoolal Seydou Papa Thione ba Wally Seck dara ñaaw te dara du mës a ñaaw ñeneen ñi ci des la même chose ba tey nit ñi Amady Badiane ak Papa Thione ba Wally Seck dara ñaaw dafa am nit ñoo xamante ne dañuy bëgguñu ay nit yu ànd ay naafeq lañu ay seytaane lañu ay dëmm lañu ay hypocrite lañu
ñun nag ay xale ngeen vous avez vos avenir devant vous seen avenir a ngi ci seen kanam am leen gëm-gëm aar bi kenn moom ko te boo génnee ci biti xale yi dañoo mën a fecc de xale yi dañoo mën a fecc de te fexe leen ngeen téye seen groupe bi parce que kenn ku nekk ngi bëgg a dem Ramadaan kenn ku nekk ngi bëgg a nekk Ramadaan téye leen seen tapoté leen live bi téye leen seen groupe bi ngeen liggéey ngeen manko ngeen bokk ndey ak baay Awa Banaya ak Ndey Njaay Banaya ngeen bokk liggéey yéen ñi gëmloo Awa naan ko ay dafa jóge fee ñëw fii bu ko xajal yéen ñi ay nafeq ngeen yéen ñi gëmloo Ndey Njaay ni ko dangaa jóge fee ñëw dañ laa ubbil wa borom kii bee la bëgg non ay nafeq ngeen ay seytaane ngeen yi ngeen di gëmloo xale yi du yoon xale yi da ngeen leen war a boole ñu nekk benn mais wax fii wax fee loolu rafetul yéen a jaxase xale yi yéenay duurkat yi yéenay nafeq ki yéen a jaxase xale yi supporters yi ñoo jaxase xale yi fans yi gis nga kaw seen boo ci yéeg dégg naa rox su mu koy wax démb xaw ma barki démb gis nga kaw seen boo amee concert bu toll noonu concert bu toll nii comme bi Wally doon tëgg barki démb gis nga boo amee concert bu mel noonu boo deful ndànk da ngay nelaw da ngay këpp boo ko yenoo rek da ngay këpp te doo këpp ndànk sax këpp bu bon ngay këpp boo ko yenoo da ngay këpp ba ci nit sax nit njaay ak noppam ba ci nit mu sañseem nu mu gën a simple mooy jël ndam li barke Serigne Touba nit nu mu gën a modeste nu mu gën a sañse nu mu gën a modeste nu mu gën a simple moo dàq mais kii naan la ñëwal solo lii solo lee ba nga yàq sa spectacle ba nga yàq sa spectacle man li ma sentir laay def man li may nekkee à l'aise man li nga xamante ne bu ma ko demee defee je me sens bien à l'aise même ba ci solu sax man du ma sol yëre bu dang su ma solee yëre bu dang je me sens pas à l'aise su ma solee tubay bu dang je me sens pas à l'aise perruque bi su ma ko tegee teg li ma ciy déranger mooy ni ma koy def nii je me sens pas à l'aise man merci beaucoup man je voulais quelque chose que loo xamante ni quand je le porte je me sens très bien je suis bien à l'aise man fecc sax bu ma daan tukki sax damay jël sama benn sër rek coupati rek fas coupati rek fas teg samay fer sol sama haut bijoutier parce que sama man ngeen baal ma ci kàddu bi boobu aw ma biir comme nii sama ween ba léegi sax comme ni mu meloon bi may nekk xale ba léegi sama ween noonu la mel daanuwul comprendre nga mais ngeen baal ma ci kàddu bi quoi damay expliquer rek damay expliquer dama daan jënd benn tissu bu 2000 rek dagg jox ko Xaadim Juuf mu daggal ma rek ma takk fi Xaadim Juuf bi nekk talib mag barki yonent bi bijoutier wala bu yam fii teg ci ay fer boo génnee da ngay buum boo yéegi ci kaw seen bi da ngay concentré wu yow li nga war a fecc ñun Youssou Ndour avant ñu doon bu ñu balancé ba pare jour balance bi bu ñu balancé ba pare la ñuy jox ñun kenn ku nekk feuille man bokk Pa Moussa kenn ku nekk feuille Pa Moussa Ndeye Gueye morceau bi yaa ko war a yéeg lëmbal la yaa ko war a yéeg morceau temps ñu noté Ndeye Gueye morceau bi sabar la morceau temps 2 morceaux yaa ko war a bëri d'accord Pa Moussa morceau bi yow la nii Ndeye Gueye yow morceau bi yaa Pa Moussa la pardon comprendre nga mais léegi xale yi yéen ñëpp fecc ñenn ñi ci fecckat yi laa wax ñi kër sooy génn bu dul spectacle nga bàyyi ko si biir kër nga ne man la diw xaaral ma génn ci mbedd bi mais boo jëlee
bu star bi foo jëm sol ko bu nit ñi dee nuyu sax ngay def ay affaire bu nit ñi dee wax ak yow ngay def ay affaire bu la nit ñi naan kaa ñu photo nga def ay star doo yeggali sa star doo star. Merci beaucoup merci beaucoup merci jërëjëf jërëjëf